voilà avancé boobu avant gi ma tëb damay tëb. dama gëm ni gars yàgg nañ muñ dégg naa ci kenn ci étudiant mu ne am na revendication yoo xam ne depuis début d'année 2025 lañ ko doon revendiquer mais mosuñoo manifester. tey lan moo nekk di xew la communication indirecte bi mooy wax dañu ñëw jaay leen ni dëkk bi mi ngi ci crise gu jéggi daayo jaay leen ni ku ne na taq biiram xam ni la ñu dëgmal dafay métti gars yi fi jógee yàq nañ réew mi la ñu yàq ci réew mi golo yàq ko ci tool nit ñi jàpp ni war nañoo muñ étudiants yi di muñ ñu gis ni ña ñu jiital man mun naa jël ki nga xam ni mooy le premier responsable parce que kooku moo taxaw waat prêter serment muy le président de la république mi ngi lijjanti ay coalition président bi taxawoon ne ñu man sax pour gën a gër ak situation bi ma fekk réew mi lépp lu jëm sax ci wàllu politique tegee naa ko nële pour mën a concentré wu ci yi tey sénégalais doxal 1 an 8 mois ñu ne président ba mi ngi ci ay lijjanti ay coalition ak ñi ngi ci ay recrutement nit ñi di xalaat waa ñii ñuy recruter fan la leen di dundalee ñu ne la en tout cas président am na caisse noire y a des fonds politiques di recruter ay maire di wut ay ralliement ñoo xam ne ci nguur gu passé fan la leen yore ñooñu ñi ngi wut ay sièges ñeneen ñi ngi mettre en place benn campagne boo xamante ni nii dañuy occupé wu ci digital bi dañuy dem wut benn équipe digitale ba tudd benn cabinet de communication bu ñu jël boo xam ne moo war a gérer loolu cabinet communication boobu daf koy def gratuitement ñi ñu war a jël ci réseaux sociaux ngir ñuy xëy di tontante rek wax lu neexul gouvernement bi ñu saaga la ban xaalis la leen yore mais étudiant bi toog di obsédé kon ñii am nañ xaalis bu ñu politiqué kon xaaral muñ jeex na lii mooy la communication indirecte boo xamante ni nii dafay ñeel ki nga xam ne moo jiite ak ñi mu jiite gars yi dañuy gis ni kon ñii tal la ñoo politique pour tala politique tala fay nag léegi comme que am ngeen xaalis bu ngeen politiqué léegi nag ñëw leen fay leen ñu. donc après boo ñëwee université village aussi à part dara meññ fa ñu jaay ko du muy génnee xaalis bëriwul. donc sama condition yi université xawoon nañ compliqué avant may am bourse kooku xawoon nañ compliqué.